asalaamaaleykum mbokki internet yu xam ne SN TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye tubaarkàlla di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Al Bassirou yàlla nag fi yàlla yàggal lool te mu ànd ko wér waaye noonu tamit lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifatul maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di delloo njukkal ak siyaar nag suñu Serigne di bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Khady Fall borom Daaru Bayra yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te mu ànd ko wér yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp Modou Baye Fall ci émission cant yi mu doon am ak yéen fii lañ ko fas yéene indi nag ci scène bu mag bi waaye scène bi nga xam ne ñëpp a ko bàyyi xel waaye àddunaa ko jox nopp di ko bàyyi xel di xam ne TV.sn képp koo xam ne bëgg nga safoo Modou Baye Fall ak émission cant yu doy waar fii lañ ko fas yéene amalee alxames bu jot bu 19h jotee jàpp 20h30 fii lay amee ngeen ànd ko Modou Baye Fall si Kaolack waaye du yem foofu dañuy ànd ak yéen képp koo xam ne tuddukatu yàlla nga te nekk fii ci diwaanu Guédiawaye jàpp Daaru Salaam dina la fas yéene fekk fa nga nekk ànd ak yow ba xam ne TV.sn fas yéene jàngat ak yow si Kaolack waaye kalimatu laa ilaha illallah ñu xool nan nga ciy doxee ak fan nga ci toll ak nan la la àdduna di bàyyee xel fii la fas yéene amee ci biir kër gi ëpp naa tardé ëpp naa wuute waaye mbokk internet yi nga xam ne nag yéen a jot vidéo bi ngeen bës bi nga xam ne mooy abonné ci chaîne bi émission bu ñëw duutu leen ko tardé benn yoon waaye bës nag cloche notification bi nga xam ne mooy tax ngay mën a jot suñuy vidéo saa su nekk ci jamono ju mën a doon xam ne TV.sn fi la lépp di tasaaroo waaye fi la lépp di xewee Modou Baye Fall si Kaolack fas yéene amal cant yi day waar na ko ñëpp xaar xam ne SN TV fii ci diwaanu Guédiawaye jërë ngeen jëf. la xew takk der la xasaay sa jamono la xew faa ndeysaan waaw waaw borom boore borom boore borom boore ndeysaan Sawa Abdou Sakore